question d'état kii état rek moo ci mën dara keneen mën ci dara waaw. moom maa gaay far man ndax yàlla man dama bëgg kenn wax dara patriote moom patriote laa damaa bokk ci xeex bi bu ma gisee damay am loo naqari waaye wax dëgg yàlla ñu gisuñu suñu bopp moom nawet tamit moom gisuñu suñu bopp xëy na nag peut-être balaa déwén dina def ay solution mais rawati ndey bi ñun moom gisuñu suñu bopp moom. nañ fi jéem a def ay canal mais dafa amoon luwal gu si am ñu arrêté ko ñu ne ñu defar ay canalisation moo jaar fii benn sa digg tali ba ndox may jóge fële mooy bëtt di ñëw fii benn doxu si dañ ko doon defar def seen yëfi triant jeex nañu arrêté ko mat na 2 ans mooy jamono yi gars yi ñëw. 7TV Kawsara Fall info Lamp Fall leeral Touba xam ngeen ni ñu koy defee depuis mu taw àllarba ci ngoon jàpp alxames àjjuma tey ndox mi ci dëkk bu sell bi la di Touba foo tourné da nga koy gis démb xam ngeen jaar nañ fi ci mel ni Ngiraaneen jaar Kawsara Fall quartier Maam Jaara yi ci aju waaye tey ñu ñëw fi nga xam ne moom mooy Daaru Xuddoos fii nga xam ne moo soriwul dara ak lii di jàkkay Njuga fii nag ñi taxaw di wax ak yéen gis ngeen ndox mi fi mu toll ndox mu baree bari moo fi nekk depuis 3 jours a ngi nii ndox mi demul cendu dikkul mbaylaar mu doon loo xamante ni jafe-jafe gu méttee métti la askan bu dëkkee ci gox bi di ko dund tax nag ñu wàcc ci terrain bi ngir fas yéene dugg ci kër yi waaye xool mbedd yi xool situation yi naka la demee ngir ñu jooy ko askan bi xam dëgg-dëgg lan mooy jafe-jafe yi waaye ñi nga xam ne ñooy kilifa yi moo xam maire bi nekkee ci dëkk bi di monsieur Abdoulaye Ka wala ñii di waa ONAS ñi nga xam ne ñoo nekkee fii di yëngu ci wàllum inondation mi wala ki nga xam ne moom mooy jëriñ ñu ngi ko dénk ba ci président de la république ñu xam situation yi nga xam ne ñu ngi koy dund fii ci Touba rawatina ci gox bii ñu nekk muy Daaru Xuddoos ñu mën koo saafara ndax askan nag jamono ji ñenn ñi génn nañu seen i kër ñenn ñi taalatuñu añ ndékkeetuñu amatuñu yenn activités yi ñu def ñenn ñu daan dem liggéey mënutuñ ko def ba tax na dañu fas yéene laaj askan mi nga xam ne ñoo dëkkee fii ñu wax ñu dëgg-dëgg situation yi ñu dund naka la demee bu ko defee ngeen daal di ànd ak ñun taataana ndoor kàddu yi nga xam ne moom la askan fas yéene yëkkati fii ci Info 7 TV Kawsara Fall info ak Lamp Fall leeral Touba ñu ànd suñuy caméraman yi Alaaji Saliou Dieng ak Assane ak ki nga xam ne moom mooy Baye Tafa ñu dugg ci askan mi ñu daal di biiral seeni xalaat fi nga xam ne mooy suñuy waxukaay. Touba Daaru Xuddoos jàkkee Njuga circulation yi moom maam nun ko mën a waxee rek romb na foofu nun la mën a wax rek instant bi romb na foofu metti na lool te tàmbali wut sax bëyki démb ñun depuis màggal am na fi ñoo xam ne si ci koñ bi fi la nekkoon programme fi màggal wàccaat fi seen wàccaayu màggal seeni jigéen seeni soxna dajaloo doonoon benn famille bëggoon a préparé woon nekk ci biir seen biiri kër doo daje famille bi daje ñu bokk màggal boo xotti woon ay hôtesse ñooñu dañoo mujjee tasaaroo kii màggal na fee kee màggal na fee kee màggal na fee foofu la njëkk a commencé
depuis barki démbit li ñuy dund fii ñun ñëpp képp ku yeewoo ci koñ bi rek wala képp kuy romb fii rek ci tëli bi gis nga ko daanaka fii ñi fi jot a des sax mooy ñi nga xam ne si ne jot na noo am ay mbaar ci kaw wala ñu jot a am ay quelques néeg ci kaw ñooñu ñoo fi des mais képp koo xam ne sa kër moom këru suuf la daanaka màggale woo nekkatoo ci koñ bi ay kilifa ñëpp nag ku mën di doon te gox bi ñu nekk muy jàkkee njuga wax dëgg yàlla ay sëtu Serigne Touba rek lañ fi dëkkal kër gi ñu fegg nii sëtu Cheikh Abdoulaye moo fi dëkk tout tànk yi démb ñoo fi xëy si doon ko jàppale te daanaka mëneesu si dara ndax ndox moo am doole daanaka da ngay jéem waaye li ngay boo paree day mel na li nga doon jéemaat day bàbbeekuwaat ñëw wax dëgg yàllaam ci ay coono yu metti ci la nekk. jàkka njugal lii moo fi am fekk boo xoolee ñëpp génn nañ seen kër boo xoolee man dama fi ñëwoon sama benn yaay bu ndaw laa ñëwoon pour jàppale ko mais bi ma ñëwee tamit yemaluñ ko ñun ñëpp lañ jàppale dëgg yàlla ñëpp jàpp nañ ci mais lii tamit metti na war nañ ci mën a wax ndax fii amul benn lenn loo xamante ne fi la ndox di jaar wala canal wala dara amu fi dëgg yàlla war nañoo mën a dimbali soxla nañ dimbal trop dëgg yàlla loolu laa amoon ci lu ma ci wax non sama yaay génnagul na xam naa mi ngi ci kaw ndax xam naa dinañ ko génne nag moom mooy loolu mi ngi nee di ñëw sax moom boo xoolee waaw mi ngi nee di xus nee di génn non moo ma jaral lii lépp sama daanu yu fi daanu yëpp moom ko jaral non ñun nag Dakar lañ jëm am na fi ñu dëkk dañ fi ñëwoon ngir màggal si dalal gan yi lépp moo ñu fi indi woon mais tamit gis nga nii la demee mbiru suñu borom la rek bu nawet jotee nii la ñu mel ñun daal bëgg na ñu dimbali ñu nawet bu jot ñun ñëpp ñu génn suñuy bagage yàqu suñu lépp yàqu bañ la koy kër gi sa gis nga ko bu feen màggale waaye dañoo génn ñun waa koñ bi yëpp a génn koñ bi yëpp génn nan màggal jotee daal fii nii lay mel bu nawet jotee du ne ci jàmm suñuy xale du gudd jotee du nelaw ñu tiit ñu naa dañuy fanaanee toggoo ba set ñun daal ñu ngi ni sonn nan xo ñu dimbali ñu te yàlla te defal ñu ay canal bu ndox mi ñëwee dem man fii sama kër yaay la man boo tourné ne sama kër sama armoire yaak sama lal bi yëpp a ngay feey ñun génnewul dara ñu ngi nii su yëre yi du sol doogu lan génne ndax mënuñoo ne ci ndox nga yor ay xale ndaw loolu lépp dara wóoru ci ñun daal nag bëgg na ñu jàppale ñu ñun waa Touba ñun waa jàkkay njugo bala ngaa yegg gaas daal jàkkay njugo kebe ñun sonn na nawet bu jot nii la ñuy mel suñ néeg yi fees suñ matériel yàqu suñu lépp yàqu ñun daal sonn nan moom bëgg nañ daal ku ñu dimbali fii sama ko ñoom yaay la gis nga ko seet sama ñoom yaay ña nga fa danoo dem ña nga kër ga la ne waaw danoo àbb da leen a abal gis nga ko néeg yeeg lal yeeg yëpp a yàqu waañ waa ngi fees dell gis nga ko ak néeg yi fii daal moom lépp a yàqu année bu jot la ma lii bii jàll man damaa demoon Tiwaawan gàmm ji waaye ga ma ñëwee waa koñ bi ñoo ma dimbale man fekku fi woon sama matériel yëpp a yàqu damaa abboon kër ne ci sama xale yi ne ci ñun daal ñu ngi chaque année nii lay nag nawet bu jot nii lay mel nawet bu jot nii lay mel kenn mësuñu fee ñëw dimbali ñu wala xool ñu kenn dimbaliwul ñu lii ñu am sax yéen a ko fi indi ndax ñun lii mësuñu ko am kenn mësu fee ñëw ne ko ñu wala dara ñun xam am chef de quartier gisuñu chef de quartier gisuñu koy dimbali gisuñu dara ñun daal ñoo ngi nii ñun waa Touba Ca Kanam sax mësuñu fee ñëw kenn moo fii jàkka juga kebe ji kenn mësu fee ñëw man fii laa juddoo fii laa yoroo sama kër yaay ngi nii fii laay sëy kenn mësu fee ñëw mu wax ñëw xool ji ci lu ne ñun daal ñu ngi nii chaque année bu jot waa koñ bépp a génn ñëpp tëj seen i kër gis nga kër gii démb ci guddi lañ génn seen i matériel photo yëpp a yàqu ñun daal ñoo ngi nii war doo gën a ku dimbali ku ñu jàppale waa jàppale te yàlla tax yee fii de moom ndox mi demagu fi te fii ndox mi dafa mës a jóge nag ndax li ko war a jóge fii amuñu ko fii ban la bu liyee day taa gis nga foos bii bëkki démb la duy ba mu fees ñu ñàkkaar ci sama yaay ji jënd wut fanweeri junni ñu ñàkkaar ko ci ma nga ne fees dell duus yi di fees yëpp a fees rëbëna bi gisoo to rëbëna fii daal ñoo ngi nii lekkuñu naanuñu nelawun fanaanee toog ba set tol démb doonoo fanaanee toog man damaa tiit man woon sama fit bi sax daa dem ñun daal bëgg nañ ku jàppale dimbali ñu te yàlla tax ak jëmmi Serigne Touba borom dëkk bi màggal gi nii la mel. chaque année nii la man actuellement maa ngi nii sama kër a ngi nii waaw dama ci investir lu nekk ci àddina y a tout dans la maison mais actuellement maa ngi nii di génn di dem waaw Dakar laa jëm Dakar laa dëkk mais fii dama def su màggal ñëwee ma ñu ma def fi un mois maag sama njaboot ñun ñëpp nii gis nga ñu sax ba dañu ñu roñ bagage yi pour def delluwaat nii waaw. fii ci mbedd mi ni dañoo fay ko woon ay canal ay kii dañuy def ay canal ñu fayoon ku nekk ñun 36 000 francs ci 36 000 francs ñu ngi ko déposé à la banque banque bii lañ da ngay déposé indi reçu de dépôt bi nga ñëw léegi ñoo ne que déposé nga ñu bindal la mais loolu yëpp dara. kër gu ne 36 000 francs waaw ñenn ñu encaissé xaalis waa ONAS wala xam man société daal moo ñoon encaissé ñun
mooy ñi defar tuyau yi fii ci digg mbedd mi gis ngeen tuyau yi nekk fii ci digg mbedd yi nii waaw mais y a rien dara doxu ci loolu dina peut-être ñeenti at ba léegi saafara dara chaque année daaw nii la daaw jéeg nii la daaw chaque année nii la léegi ñun lu ñuy ñaan kii mooy Touba ca kanam mu dimbali mu def am def ak ñun Touba ca kanam sax xam naa ne kii lii daal affaire état la ampleur bi mu toll actuellement nii état moo ci war a def loxoom bugguñu rek yegg si ñëw fii ci sëriñ bi wax ay discours def ne nii def ne nee ñoo dem seen yoon dégg nga télévision yi génnee ko ça c'est du faux ça yooyu ay naxaate la ñun sonn nañu lool dañ bëgg ñu jàppale même si le faut bu fekkee dañu war a contribuer ñu contribuer mais dañ bëgg ñu jàppale ñu taxaw ndox mii c'est une question d'état kii état rek moo ci mën dara keneen mën ci dara waaw. boobaag léegi autorité yi moo xam maire wala. kenn ñëwu fi gis ñu kenn ñun rek ñun même pompe ñuy def sax pour xëcc ndox sax amuñu gis ñu ko. amuñu moto pompe bi. mais moto pompe amu fi par benn gis ay particuliers yu jënd moto pompe man démb nañu mabal fii moto pompe mais jëriñul dara loo pompe di daal ci biir kër gi waaw. li ñaaw na. tey un mois nga fi waroon def une semaine la nga bëgg a delluwaat yàq-yàq matériel yi sa kër gi. yëpp su ma ubbee tey photo yu bees pour yu ma jëndoon tout courant yeeg climatiseur tout est en danger actuellement waaw mais yooyu moom bàyyi naa ko sëñ moom dina saafara loolu moom amul problème je m'en fous du matériel di question matériel mais ndox mi du xuus nii sa waa kër xamuñu fu ñuy jaar lii moo ñu metti ci chaque du ren rek de. man ëpp na ma 6 ans chaque année c'est pareil waaw amul benn amélioration. ñun gisuñu kenn instant bii ginnaaw yàlla tey jii yéen lañ gisugul kenn koo xam ne kuy taxaw dinu laaj loolu xam ne si ne coono yu jànkonteel la ci ndox ñoo ngi koy door a teg bët wala boog man maa ngi koy door a teg bët ci ay coono rek la nekk ay mag yoo xam ne si ne boo leen gis nga xale yu góor yi bu maire yi di génn ñoom ñooy lëng génne bu paa yi di génn ñoom ñooy lëng génne boole kaag di fa bagage di aj fu ne nit daw na jëm fa te am na loo xam ne si ne nit mënu ko mënta tëb boobu ak mbay boo tam xamoo foo jëm des fois nga dajeeg ñoo xam ne si ne xañ na mën na noo defal yàlla sax fat la waaye dip màggal gi ma lay wax nii màggalu Touba am na si ñoo xam ne dañoo obligé wu bëgg wët jël kër xam nga programme màggal nga programmé ko ba pare bilaa li ngay bilaa si màggal ba pare nga wàññi ko ne damay luye kër ndox di fekk si la ak say gan nga jóg ne da ngay luye kër ñu lay luye ay kër ay ñaar fukki junni wala ay fukki junni ak nangam te loolu bokkul woon si sa programme màggal xam nga loolu métti na man loolu teg naa ko fii bët ci koñ bi am na fi ñoo xam ne génn nañ pour doon dem doon luye kër pour seeni gan te loolu yëpp lu métti la. ndox mi taw bi kese la wala daa am feneen fu ndox mi walee di ñëw. waaw ndox mi moom taw bi ci la waaye it dafa am ci ay rigole yoo xam ne si ne dañ koo samp ci côté bii boori Kër Wele gii ci yoon ci tëli bu bees bii rigole yooyu nag ñun depuis ñu ko fi sampeek léegi ñun ci leen gis ne ñun moom ndox moom tàqaliko wu ñun am na lu ma jàngatit ci fii ci suñ koñ bi maanaam ci wàllu xóotaay bi nii loolu moom ci jamono yi Touba sa kanam di door a commencé woowoon nañ leen fi ñu ñëw fi mais booba ak màggal la tombelit waajtaay màggal bi ñu ñëwee katarpara lañ indi man damaa yaakaar boo dee defa dangaa war a sëkk da ngay roñ suuf wala béton wala dara nga sëkkal ñooñu mais dañ doon xool li nga xam ne koñ bi moo ko sëkkoon ba kër yi kawe ba lii kawe dañ ko doon xool di ko sëf di tuuri man billaahi wallaahi nii bisu keroog nii laa ko xalaate mën a lii koñ bi nii ñu koy xoolee muy dem bu yàggee ndox dinañu sonal ndax da day xóot ci biir te loolu moom tegoon naa ko bët moom Touba ca kanam mosoon na fi ñëw ñii wàqee sëkk bi ndax dañ daan def mbalit ak yëpp lañ daan sëkk ci koñ bi te boobu ay jamono yooyu wax dëgg ndox sonal nu woon waaye dañ daan wàqi biir danoo katapara moo ñëw booba wàccaay màggal la ñii wàqi lii suuf si mbedd yëpp li ko commencé fii yëpp ci penku bi wàqi di def ci tab yooyu di dem di tuur yi ñuy wàq xam nga nag am na ñoo xam ne moom ñoom dañuy jàpp ne rek defar la ñuy kontaan ñuy bég ñu ne Touba ca kanam ñëw na fi ñu ngi defar koñ bi naa nga mais man sama jëm bopp man li ma ci sentir man loolu bokk na ci li ñu indil gàllankoor yi ndax koñ bi dafa xóot ndax këru jigéen ñi kese kenn nekku fi amoo kenn ku la dimbali ndox mi dikk na ku ne yaa ngi roñ sa bopp li nga mën nga def ko li ci yàqu na loo taxaw di dégloo nii ndax néegi borom kër gi góor nekku fi ne ko fekk génn ñoo ngi roñ sa rawale sunuy bagage na ndéegu sëñ bi dara lépp yàqu noo ngi leen di sant tu ngeen dimbali noonu rek
ndax fi na metti na lool wax dëgg yàlla. fii lañ leen fekk. waaw ci sama kër. demul fenn. seen bagage yàq na. waaw ngeen dundee. amuñu fenn fu ñu dem génn kër gu ñu dem amuñu ko lu may biir kër gi dana ci xuus di rek jàppale rek tax xaar yàlla suñu borom waaye daal metti na lool. kon jamono ni ngeen def pour togg seen añ. moo nu jaaxal ndax amuñu robinet bu nu tàngam ndox robinet baa nga ne sangu na te xam nga ndox bi kenn mënu koo tàng di ko toggee waaw ndax salte bépp ci nekk kon daal sëñ bi sant rek. bu dema marché tey jii dema marché ndax mënu maa dem ci marché bi di xuj togg dem benn ginaar bi medesel ba mu doon togg añ tey maa ngi nii amaguma lu may taal su ma toggul sóor bi duñu añ waaw sonn nan loolu daal ci ndox mi moom wax dëgg yàlla ndax lii dafa metti at mu jot nga def lii metti na trop te kër goo xam ne góor nekku fa jigéen ñi kese bu di woon xale góor yi koñ bi sax dana gën a metti waaye nag yàlla baax na frigo fi newoon gis nga ko moom lañ dugal ci salle bi benn frigo bi ñu ngi ko yóbbu ci kaw sonn nan daal moom kuñ mën a jàppale la dimbalu rek te yàlla tax ak jëmi Sëriñ Fàllu dinañ jël ndax li moom metti na trop borom kër gi dafa génn waaw mu ngi Sénégal wala waaw nekkul Sénégal waaw daa génn waaw ñun jigéen ñi kese ak kii ñaari xale ñaari jànq yi ñoo ne si kër gi waaw soo xam nga ay jigéen ñi kese am jigéen amul doole suñu yére yi gis nga armoire bi yëpp ngi xool ci biir rek lal yeeg yëpp lépp mi ngi xool ñun daal sonn nan màggal gi fi laa doon toggee ci gaaraas bi yaa ngi dégg bi ma fi toggee mujj ndox yi bëtt ñu yëg ci kaw di toggee fii ne ci kaw gi mi ngi fees del amuñu leen ak koñ bi ñu dénkaan ñun daal sonn nan ku ñu dimbale te yàlla tax ak jëmi Sëriñ Fall daal dinañ jël waaw ku ñu ko dimbale pompal ñu ko ba maanaam koñ bi sax doo amati ndox sax laay wax na fii koñ bi ngi am ndox moom kër yi day am ndox waaw ku ñu dimbale daal ba koñ bi moom def dimbale ba ndox du fi nekk ci dugg ci kër dinañ la sant waaw loolu daal moom bëgg nañ ko moom ak ku ñu ci dimbale rek amul kenn ñun waa koñ bi bay ba ñu ne dañ ñoo seetaan amul benn ku fi mas a taxaw lu dul yéen amu fi nag koñ bi lépp nag barke sëñ Touba Mbacke ñëpp a génn amuñu kenn koo xam ne danañu la jënti amul ci jàkkee njugu ñun chaque année nag lii la ñu dund nag daanaka xanaa daa gën a métti rek waaye chaque année lii la ñuy dund fii def fees dell daanaka kër yi ñu wër nii ñëpp daanaka ñun ñoo fi des ak kër gii rek ñoo fi des waaye ñëpp génn nañ daanaka ñoom fu ñu jëm daal ñëpp génn nañ ñoom fu ñu jëm daal ñoo fi des waaw fii moom dox yaa daa fees dell gis na fi ma toll wax dëgg daa fees dell ñoom mooy nii daal comme nii daal comme dab rek chaque année leen koy dund daal boobaak léegi fii daa amul ay canal wala lan moo tax ndox bi dem moom amul canal amul dara ndax pompe bi ñu daan pompe fii waaw kon bi ñoo fexoon ba am pompe fii daa nga pompe muy dem tokkoor ba léegi tokkoor bu bloqué fii du dem waaw moom musuñu amuñu canal amuñu dara te rigole yi ñu fi defoon tamit xam waa ONAS ko fi gasoon xam ma mooy yi nekk ci suuf yooyu bokk na ci li yokk ndox mi ndax day taw bi foofu day ball di ñëw tamit bokk na ci li yokk ndox mi amul canal amul dara maanaam caniveau yi fi nekkoon day refoulé waat di duggaat ci day defaat di dugg waaw dikkani foofu ndax dañ kaa gasoon yow bi ñu koy gas dañu woon foo sëppi yeeg taxawoon a jug ba baax le woon ko kër yi laajoon ñu xaalis ñu joxe woon ko waaye yooyu da mu yàgg mooy yokkum ndox ndax bu tawee day taw pare ndox mi day bal di ñëw di wal di ñëw rek moo tax daan taw waaye day mel nii quoi waaw mu mel ni jamono ji seen i bagage ak seen i yëpp gis nañ ñenn ñi sax togg añ ak yooyu taluñu ko si kaw gi lañ non ñun kay ñun amuñ ci bagage yi amuñ suuf añ ko ci kaw waaw nekk ci suuf la di xuus ak ndox mi ab pompe laa jëndi woon di pompe mi génn waaye pompe mëntu ci daal ndox mi di bund ci kër yëpp moom fees na del daal boobaak léegi maire wala ONAS wala Touba ca kanam non fii kay moom boo waxee dëgg moom li ñuy taataa bi ma si nekk ci ndox ñëpp mosuñu fee gis kenn du ONAS du maire du dara mosuñu fee gis kenn ku fi taxaw bokkañu suñu naqar mosuñu kaa gis saa bu dikkee ñu waa ko bi ñoo dajaloo dund suñu naqar bu jeexee ñu nekkaat suñu jàmm waaye mosuñu fee gis kenn benn ministre nag muy ancien ministre bi fi nekk mosuñu fee gis kenn ku taxaw bokkañu suñu naqar wala dara du maire du dara wax dëgg yàlla bi nawetu renam bi nii ñu njortoon ne inondation non man moom waaw man moom maa gaayee far man ndax yàlla man dama bëgg kenn wax dara Fatiré moom Fatiré laa damaa bokk ci xeex bi bu ma gisee damay am loo naqari waaye wax dëgg yàlla ñu gisuñu suñu bopp moom nawet tamit moom gisuñu suñu bopp xëy na nag peut-être balaa déwén dina def ay solution mais nawet ndey bi ñun moom gisuñu suñu bopp moom gox bii nii lan moo war a doon solution bi ay canal la war a doon wala waaw ñu am canal wala bu fii fekkee ñu mën a am canal tamit route nationale bi gëm gaz daaru bu amee canal bu jëm Daaru Xudoos fii ñun bu bëree ñu amee pompe mën a pompe mu dem ci route nationale ba dem waaye bu fekkee fi mënut a am canal tamit tili boo daa mën a am canal boo ñu pompé mu dem mais amuñu canal amuñu fuñu mën a amuñu dara daal ñu da amuñu dara waaye jàpp naa ne moom fii bu mënut a am canal tamit te route nationale bi nga xam moo sama jàkk Jokalante bu amee canal suñ ko ci balancé suñu pompé mu dem fa moom ba demee Daaru Xudoos dina jàll waaw loolu donc ma la jàpp ne mooy solution man jàppale kii nañu dimbali si Touba gi dëkk bu sell gi ñun amuñu lu dul Sëriñ Touba luñ doon dee fi tam dañ fi des nga màggal gi nit ñi dañoo ñëw pour si ndox mi màggal ba dem leneen ñëwaat boo nekkee nag borom kër nekk Ndakaaru gële di liggéey sa kër mel ni sa xel dal waaw nañ ñu si dimbali jàppale ñu si. boobaak léegi kilifa yi maire wala waa ONAS wala Touba ca kanam ñëwaguñ. boobaak léegi kenn taxawul fii bañ nañ ko sunu koñ bi moto pompe sa doo ko fi gis te tookoor baa ngi nii bu ñu indiloon fii moto pompe ñu teg ko tali bi mu dem si tookoor ba koñ bi moom dafa mel ne dañ ko seetaan te koñ bu mag la bokk si biir Daaru Xuddoos nekk waa kër Cheikh Abdou Lahad mais gis nga nii lii lépp ñi ñëpp dañu génn
ñi ñëpp dañu génn amul benn pompe boo xam ne def nañ ko fii muy maire muy ku mënta doon ba si Touba sa kanam kenn ñëw li fi génn boo ko doon xayma. fii moom li fi génn boo koy xayma moom lu mu bon man li ma si xamagum mat na 10 kër gee ngay seen bu soon seen miir dafa daanu ñoo leen wàllu bërki démb ñii boutique la nii kër gu mag la mais gis nga dañoo mujj si kaw terrasse lañ dëkk ñële kaw terrasse lañ dëkk kër gee ñu dendal dañoo génn ñii sunu doom baay la dañoo génn kon nag fi mu toll nii dëkk bi tas na nañ ñu dimbali si ndox mi defar ñu ko fii si jàkka Njuga ndax sonn nañ te mënuñu génn suñu kër yi. fii daa amul ay canal wala. fii amul canalisation amul dara ban la. waa ONAS mosuñ fee ñëw. ONAS non mosoon nañ fi jéem a def ay canal mais dafa amoon luubal gu si am ñu arrêté ko ñu ne ñu defar ay canalisation moo jaar fii benn sa digg tali ba ndox may jóge fële mooy bëtt di ñëw fii benn doxu si dañ ko doon defar def seen yëfi triant jeex nañu arrêté ko mat na 2 ans mooy jamono yi gars yi ñëwoon fii naan dañuy defar ay canalisation di laaj waa kër yi 35 000 sama yaay dafa ma woo ni ma jox man ko du ma la ko jox ndax man ministère de l'urbanisme laay liggéey xam naa baax fooy jaar ba am canalisation wala leneen mais après si la ko sëriñ bi arrêté mais ndox moomu nag di jaar si canal yi nag mooy kii fii gis nga fii nii Lessène amoon na canal gi day bëx-bëxi di kii boo xam ne ndox mi day jógee mais koo defee rek canal te yow ndox mi amul fu mu dem loolu du canal kay day am fu mu jaar pour dem nañu dimbali fii lañ am fii lañ dëkk fii lañ juddoo ñoo nekk Dakar ga liggéey maa ngi ni sama liggéey dama ko bàyyi fële Dakar ñëw fii pour wàllu sama yaay ni mag la bët yi neexatul sama beneen wujj yaay bi mag la dañ ko génne mu yóbbu ko Mbàkke loolu métti na ñëpp di génn ñun nag ñu duñu génn yi la ñuy def si ndox mi ba li am li ñu am jël avant ndox mi daawul yegg si fii di nga mën a manque tuur mais xoolal yegg na léegi loo manque da nga koy sotti mu du gàtt ngay lakk courant ndax machine ngay taal waaw wala nga def si essence moom daal métti na daal nañ ñu si jàppale président de la république ak sama premier ministre monsieur Ousmane Sonko nañu jàppale Touba gi lañ am Touba nag lu fu waay def sëñ Touba moo lay fay Touba mérité wul lii Touba li mérité mu nekk dëkk ville comme ni ñu wax Màkka ndax Touba dëkk gënu ko si àdduna kon mérité